السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، لا إله إلا هو الواحد الأحد، ولا رزق معه ولا مساعد، ولا رزق له ولا مساعد. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد صلاة دائمة إلى يوم القيامة دائما أبد، وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، السلام عليكم. gannaaw ba nu leen nuyoo sant leen tabaarakallaahu di sant yàlla mi nga xam ni nee na cantamaaka yeyoo, ndax maay ki jurul te kenn juruma. waaye itam am na ñu weddi ba mu nee lam yelit walam yuulat, yéefar yi nee nañ ko yelidoo wa yuulat, yéefar yi nee nañ ko yelidoo wa yuulat. ba mu nee kenn juruma yéefar yi dañu ko ni di nga jur te dinañu la jur nga weddi. moo tax weddi yàgg na. yàlla ne juruma kenn juruma, fekk Muhammad la ñu gaare naka sa yàlla maam yi nga bàyyi, yàlla ji tax nga bàyyi ko wax nu na mu tudd. mu ne tekk moom rasulillah, yàlla nekk ne leen qul huwa allahu ahad allahu samad. waaw nee leen sama buur mooy kenn ki nga xam ni moom la ñëppay xëy di tàllale loxo, te moom du xëy tàllal kenn loxo. lam yelit walam yulat, juruñu ko. yéefari na ko yelidu wa yulat, dana jur dana ñu ko jur. moom nga dégg boroom naxaw dal di lay tiire ji lam nag arfu nafin wa jasmin wa xalbin tuqallibu mu daari an maadi an. foo fekk lam lu mu songa da lay daggaate ñu jëli lam roof. qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yelit walam yuulat, jurul kenn juru ko. laa ilaha illa huwa alwahidul ahad, mooy kenn gi nga xam ni moo wéetoo ak wéetam, moo wéetoo ak wéetam. wala mu sayid wala ridamaaho, amul lenn lu mu dëgërloo ba nga naa yàlla ci lële la téye moo ko tax a dëgër. nee naa wala ridamaaho, dëgërloowu ma ci dara, lu dëgër rek ci mën nga dëgërloo man. wala mu sayid, amul kenn ku muy dimbali itam ba ñu ne budul woon ñële yàlla du mën a am lële. ku am la nga am sama am laa la ko amale nga am. waaw kon xéewal bu ñu lëkkaleeg mucc yàlla na nekk ci rasulillah, muy xéewal goo xam ne day sax faw. mu boole ni ci nun ak ñamu àndaloon ba bis péncam. nu sant yàlla, yàlla mi nu baaxee, yàlla mi nu baaxee fii nu taxaw tey
nu taxaw fi ci ren fanweeri at ak juróom-ñeent yàlla moomu nu baaxee noonu te yor sunuy lekk yor sunuy naan yor sunuy noo te mosula retiré ci sunuy solde mosula retiré ci sunuy trimestre ndax kenn weer déegul ñu retiré la ba nga ni sama ñaari junni ñi fu mu dugg ñu ne nokk yi nga doon nokk ci weer wi la yàlla retiré nee na duma kooku kenn it sa trimestre ñëwul sa 3 mois ba junni manque ca ñu ne fu mu dugg ñu ne nokk yi nga doon nokk ci weer wi la yàlla retiré waaye léeg-léeg nga bu sab robinet ndox du génn luy lii ñu ne dañu laa coupé puisque feyoo léeg-léeg nga naj sa téléphone du wax lii ñu ne dañu laa coupé feyoo léeg-léeg nga biis say lamp takkul lu tax takkul dañu laa coupé feyoo yàlla nag nee na du ma retiré nokki du ma retiré dox du ma retiré wax lu ngeen nekk maa ngi ci jàppale leen malin bind albaru maay aju baax ji almusawiru maa melal alxabooru maa jëggalaa kon maa xaaru maay notaa kon maay wahaabu maay kenn maay rataaxu maa leen jox maay majiidu maay tawax maay latiifu maay ñeewantal maay waduudu maay yurami maay wahaabu maay dajale maay rataaxu maay joxe maay rabu ayaar wal mamaat maa yor dunda maa yor dee maay rabu jannaat wa naar maa moom sawaraat ajjana subhanallah la ilaha illa amul kudul man subhanallah la ilaha illa dan buur dugul man sayyidun nafsi bi nafsi an la ilaha illa maa ngi seede nag kenn du buur kudul man walam yarda bi xadaayi ku gërëmul sama dogal walam yaskura naxmaayi santoo samay xeewal walam yaxfir ala balaayi mu ñoo samay teg-teg wala yaxruj min data sama génnal sama sama mu dox ci sama kaw suuf subhanallah may kenn almu waydu kula bi badumaatikum kennal kenn fu mu kennoo kon kay addi turidu urid fa in turid bima turid kama turid juradi atitukum bima turid kama tanjuradi fa la turid bima turid tabattukum ma turid yakunu bi khayri ma turid abdi turidu wa urid fa in turid bima turid atitukum bima turid kama turid bi muradi fa in lam turid بما تريد تبعتكم فيما تريد ولا يكون ربي خير ما تريد لا اله الا الله سبحان الله سبحان musaani directement waa déglul may loo min saani wa waahidun may loo min saani walam yasal jalli asi masaani waaw ma ñëw nag dafa am fu nu yemoon yëmbal waram fu nu tàmbalee tey Seydina Limaamu dafa toog
course ñëfëx kañu fekk ca tabla ba mu taxaw moo leen jiit wa saabixoona awlaykumul muxarraboon bàyyi laa yeen dafa tëb rek cëpp taxaw Seydina Limaamu dafa jóg rek te nag bul mere kenn ku ñu weddiwul amul wax naa léegi ne yàlla doon na wax yéefari naakaa jur nañu la waay ku ñu jurul amul wax naa la ko léegi yàlla ne lam yelit wala ñu naa ko yelidu wa yulat bu nu rey waay jur nañu la ku ñu jurul amul foo jaar si laalaa jumaalik boo déggee mu jóg na fa fi sahih al-Bukhari ma sakartu lakum ya munkiroona fa ma nunkir loo xatru weddee tax yéen ñi may weddi mu ne Maodo ne ku ma weddi dog weddee tax bu leen sëfoo rek ne dañoo weddi bàyyi laay ku wax weddi nañu la xaadimul Mustafa jóg ne qad qulta salika bila asrari wala ubali bi sawil inkaar qad qulta wax naa man xaadim salika wax jure ji ma wax bila asrari te nëbbuwuma wala ubali faalewuma sawil inkaar ku ma weddi waaw bàyyi laay nag jóg ni yàlla ma yónni ñu ne ko du yow kooku ayul waaye su la ko dégtee nag firi loon naa leen ko ci kër Musa Mbogan noonu naa leen ak bokk andi wunu fi bokkoonu fi andi bokk dafa gàtt ñu fi daje ñëpp bokkuñu ci tiin bokkuñu ci gaño bokkuñu ci meen lu nu fi dajale islam loolu mooy bokk gu mag gi rasulillahi bokk yaa bañ waaye bu bokkoo gu ñëwee ñoo seral ay wa ànd ak moom wacc ko ucca leen moo tax bokkoo moo gën a am solo bokk waaw ba na bi jógee nag ba Makka gantu yàlla fëgg Jibril ca basaacil amaadi ne ko yeewul fëggal mën na bi ne ko bu mu fanaan ci këram bu mu fanaan ci néegam bu mu tëdd ci lalam tey na génn Jibril naaw cëpp fëgg yaa Rasulullah ne ko sa borom ni nga génn dëkk bi yonent bi ne ko nekk mënuma ko Jibril ne yàlla nabi nee na mënul génn mu ne ko dellu nekk sa borom nee na génn mu ñëw yonent bi ne ko fii laa juddoo noo bokk maak ñoom kon bu nu amee ay barki démb yàlla ni ma génnal dañu naa damaa ragal ba daw te duma ragal yàlla ne da laaj baa nettali ko mu nga naa wax xaala la tastabit yaa xiirata alkurama ala firasika wa lahdaa fi imami yool makka fabu jóg génn saaba yi dar ko muy dem Babacar ca bëgg ga mu ko bëgg di daw jihaate daali di daw di ko war ngir bañ xeer dal ko wala xeet ba ñu ko sànni ba yàggal na bi xool que ne que la tahsan inna la maana bul jàq yàlla noonu àndal nan dem rek ñu dox kon jël Makka dootu geesu yéefar yi ñettabal leen bu ñuy dégg tëgguy fas yéefar yi ñuy dégg tëgguy fas yéefar yi nabi geesu fekk digganteem ak ñoom juróom fukki mètre rekk ci des mu dal li ñaadam mu rasulillah dal li jublu daju yi wax xaara yi la dal ñuy wax sabir naka mu ko dëgmal bëgg a yéeg ci kaw daj wi fël ka naka faabit wàcc ma moo tax xam baax na waaye xammee ko gën
doj wi xam na Moustapha ngir lay na waaye xàmmeewu ko yonent bi na teg na dees xaara ilaa xunti ma naka kaay ci man lu ma ci góobee gar man kaay dugg ci man lu ma ci góobee gar kooka xam ne na bi xàmmee na ko waaw ñu geesu nag yàlla ne waaw xeer wi yow mu bind la wal jibaala awtaadan wa xalaxnaakum aswaajan wa jalnaa nawmakum subaatan wa jalnaa layla libaas wa jalnaa naara maasha wa banaynaa fawqakum sab'a shidaad wa jalnaa siraajan waaj wa anzalnaa minal mu'siraat maa'an sajaaj linuxrija bihi habban wa nabaat wa jannaatin alfaaf lu tax nga bañ dooju ne damay bañ mu yéeg ci sama kaw yéefari rey ka deretam taqama mu di ma andil kankan yawmal xiyaam jazakallah dafa ànd ak biir boo xam ne moo tax ma tànn yow daj lu tax nga bañ mu ne damay bañ deretam taqama mu di ma andil la yow kon xam na ne bi waaye xàmmeewu ko ñu ne Alaaji Maalik na kon ba na bi dog ma lee dajoo lu ma wax yaa xawa sadirun wa sabit waxa lala hirahila rasul urbi wal ajab min samaniya mawdana tilka المسافات لم يأتم ولم ينام لا سبير له وفعلها لولو مودنا راحل رسول القرب والعجب وقال الإراء إلي رسول الهرب والهجم منه قال الله وفابت وقال له مودنا إراء إلي رسول القرب والعجم من ثمانية تلك المسافات لم يأتهم ولم ينام صلوات ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما سورة النساء sunu borom ne akay am ngeen dëgër boppam ku ma yónni ngeen weddi ka waaye am naa fulli ku ngeen weddi ma saxal ka am ngeen dëgër boppam ku ma yónni ngeen weddi ka waaye man yàlla am naa fulli ku ngeen weddi ma saxal ka fa te du ngeen ca man dara laaj ka bàyyi lay ci yow fala wa rabbuk laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajiduuna fii anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimuu tasliiman yàlla ne wummatu leen jëm ci man wummatu leen jëm ci man ndax ngeen mucc wa yusallimuu tasliiman maa ngi lay wax lu am solo foofu moom la ñuy wax waxteef ak yëgteef ak njëgteef wa yusallimoo tasliman waxteef ak yëgteef ak njëgteef laay ji moo ko fii waxteef nag mooy koo xam ni danaa Ablaye Sow de dégg naa tabax na am ko nu mu jënd woto boole ca am ko ne takk na jabar
nga ne fay wax rek Ablaye di wéy rek kooku mooy waxteef waaw di wax rek waaye yëngu sëñ Ablaye te wax na mu ne ko mu jënd wata kële na ko mu takka jabar kële na kat aj na ren nga ne fay wax Ablaye avancé rek wa yusallimoo taslima waaw yëgteef nga naan ni mu baa doolaa Ablaye Thiaw ni mu bëree tiitar yëgata man yëguma la maa ngay sañte di dem rek ngay wax yëguma la kooku mooy yëgteef wa yusallimoo taslima maa ngi lay waxal ci alquran nga dem bi ci dala bon nag mooy njëkteef koo bokkaloon métier ngeen bokk service yàlla dogal kooku sa dem ba di sa directeur de service nga fayu ko sa solde dugg sa xaar nëpp sëriñ reyal ma ko kooku mooy njëkteef reyal ma ko ba mu dee ndax daal danoo bokkoon métier léegi moomu jiitu na dee avec ñu liggéey ka mu dee sa solde nga jënde roog jàmbur moo tax ñu ne njëkteef moom la yàlla na yu sallimu taslima waaw man nag yonent bi alayhi salaam daal di nekk nag ca reñaan nga ngir il faut dañuy dugg reñaan bu njëkk gi soog a xam gu mu jigi bàyyi laay wax naka ci waxin wolof démb guddi la woon tuumaa nga ca tey bëccëg la moom la naa bëccëg la ka buur ba mu réer bindéef ya sambal ka ci géej gi leer ya mu ñëw di taaya bëccëg la ka buur bi ba mu réer bindéef ya sambal ko ci géej gi leer ya mu ñëw di taaya sambal ko ci géej gi leer ya mu ñëw di taaya sambal ko ci géej gi leer ya mu ñëw di taaya yàlla moo toog ci péyam ne Jibril demal woon ma rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi muraadu la du muriidu muraadu la moom la sunu maam Cheikh Saad ibn Awwal muraadu min jamii alxalqi wal mukarramu bi istisabqi yàlla moo ne subhaanallah si asra bi abdi laylan tudd naa sell ak borom ba nga xam ne asra rañaane na bi abdi sa jaamam ba te mooy rasulillah waaye yonent bi neewul neel yàlla nañu ma jël si Moussa moo fa yónnee naa nekk nañu ma jël si damaa bëgg a ñëw yàlla ne ko boolewuma la ci waaw waaye yonent bi nag yàlla moo ni dem leen jëlal ma ko ba la ñu ubbi salle de concert bi mu ñëw ba noppi moo tax kooku mooy muraad yonent bi daal di jóg Jibril mu ngi ko fekk ca néeg Ummu Ani nag du soxnaam Ummu Ani moog Seydina Ali ñoo bokk ndey ak baay daf kaa abaloonam néeg yonent bi tëdd ca foofu la ki Jibril fekk ca guddi dañaan foofu la ki Jibril fekk daal di koy kii naka yaa musamili xumi lay laa xaleel jol màkk kër yi jóg sallallahu alayhi wa sallam booba dafa tëdd tuuti rek jàppanteeg nelaw mu fëgg ko mu jóg mu fàttee laal ndox dal di war Jibril naka buraax ngi ci bunt bi Mikaayil ak Asraayil ngi fi man maa dugg si gaa yi ngi ci biti di la xaar mu dal di génn dal di war ñëw ba wala maa wasale ila safa wal marwa ataawu Jibril bi tasti shaabin mamluatin bi maay samsam fa suqa Jibril sadro fa qasalahu bi maay samsam ba magsee foofu te diggante safa ak marwa Jibril arrêté dal di yëg ci alimul ahla jëlu fa benn satal ak or
def ca ndoxu sam-sam dal di ëgg si xutti dënam rasulillahi raxas ka danaa la wax foog a Serigne Touba wa attee boobu ko nag Serigne Touba fa attee njol Makka dal di dem ñëw ba Bayti Maqdis fala buraax yam mënu la dem ñu def mixraaj nag yéeg ba ñu ñëwee nag fu ñuy wax Sidratul Muntaha foofu la Jibril yam wa xalafa al-Mustafa Jibril sayidina li Sidratul Muntaha ndantiayimi Jibril gunge na ko ba Sidratul Muntaha foofa la yonente yi yem fi la malaaka yi kenn du fa jàll jëm ci yàlla ku du rasulillah waaw ñool Makka wa xaaba fi malakuti llahi munfaridan li qaaba qawsayni aw hatna min alakimi yonent bi dem mook boppam képp na ba ëgsi ci yàlla téere yi nag dal di gantu téere yi dal di gantu ñu ne dafa gént ba mu fay dem ñu ne Sëriñ Tuubaa ndax man ngaa atte loolu mu ne lan xat asalla xana faxraan dam moom rasulillahi min nasra waxta wañu ko riñaane bil jismi jaxra min jismi aku yaramam jaxran ci lu bir bil axtira mu ne bu leen duural yàlla njol Makka dem naa ko yaramam akrim bi rabbe kem taanu tedd nga asra bi be karañal loo soppeem ba laylan li xurbe sa guddi ngir mu jige ka maal bara andi sëkk may jox ka xat baata yasra xat baata fanaan na yasra di riñaan min bax di tuxre te danaa bañ ka laabaleeg ndoxam sam-sam mu diimul bisre njol Makka bi aji saxoo ji mbég filan bi yonente ya sural amina rañaan na ku ñu woolu ko maal amina am na ku ñu woolu ko fawqal amina te kaw ko ñu woolu li la qiyaye ñu jëm ci bërëb bu sell ba xat xadama ma ñëw ana Isa nga ne yàlla la yónni maam li maamu laay yonen nga laay laay yàlla la yónni maam li maamu laay yonen